dégg nga ko kon yàlla mi na xar leen ci yoonu yàlla da ngeen xam ne yàlla moom kat dégg na seeni wax te it xam na seeni jëf loola wax xaatiloo xeex leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla di war a xeex gi mooy lan ngir kawel diine yàlla ji wa'lamu xam leen anna allah naka yàlla samiun aji dégg la seen wax alimun aji xam la seen jëf te ku nekk yàlla dana ko fay jëfam mi ngi ñëw ci mandala bi yuqridu llaha qardan hasanan xam nga ne yàlla kay wuruta lépp kuy joxe lu waay am lu ne moo la ko jox bu dee banaan lebal leen ma kon kay xam na loolu nekkul ak lépp da ko tuddee lépp ndax lan sarax koy def ku ne danga koy def di wajhillaahi tabaaraka wa taala te sarax kenn ku def mukk di yaakaar ci kan ko jox mu am lay delloo ci kan ngay yaakaar mu delloo la mooy allahu tabaaraka wa taala moom nga yaakaar mu joxaat la kon moo tax yàlla ne ndax bu waxoon rek jox leen ma duñ ko jox de ndax doomu adama añ ne joxe la gën a bañ ba boo xëyoon naan ko saa woo xëyee ci boolu suuf wala kopp suuf andil ma bu xëyee dem ñëwaat bu xëyaat nag rek ma tibb andil ma semaine ñaari semaine benn weer mun la sonal nga ma bis bu nekk tibbal ko suuf andil ma munu ma ko te xoolal tibb kopp suuf andil mu yombee munu ko moo tax yàlla na wax lépp ndax nag bor nag ko joxe ku ne da nga yaakaar ku la ca fay bokkata li nga maye bokkata li nga saraxe dégg nga ko moo tax alquran ne man zal ladi ana kan yuqridu dana lebal allah yàlla ci lan bi infaaqi maali fi sabilillah dépasse àllam di ko dundal ci yoonu yàlla xardan ab bor boo xam ne xasanan bu rafet la bor bu rafet mooy lan li ngay joxe da nga koy joxe ngir yàlla bu ko rek da nga joxe ko ànd ak teeyu xol bi nag loolu mooy la nga xam ne mooy xardan xasanan bu ko defee nag fa yudaa'ifu dana fulal ko loo ñel ko adaafan ay ful da yoo xam ne kasiiratan yu bëri la su ko defee yàlla dañ la ko fulal ful boo xam ne ful bu bëri la bàyyi ko ci benn dégg nga benn ngay def yàlla fay la fukk man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha benn lay commencé jëm ba juróom-ñaar fukk jëm ba lim boo xam ne kenn xamu ko ndax nee neen man jaa bil hasana falahu asru amsaaliha ba mu wàccee yoon bi dana yow borom bi zid ummati yaa rabbi zid ummati yow borom bi waaye dolli sama xeet waay benn fukk néew na lool yàlla wàcce beneen aaya masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba boobu juróom-ñaar fukk la yoon te ma ne ko yaa rabbi zid ummati waaye loolu sama xeet loolu tuuti na ba léegi benn juróom-ñaar fukk fa tuuti yàlla na ko man da alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kathiira dégg nga ko ba mu waxee loolu mu bàyyi ko juróom-ñaar fukk jëm ba lim boo xam ne bu bëri la yàlla yoon di ma ne ko ba tey doylu ko moom yaa rabbi zid ummati yow borom bi dolli sama xeet yoon bi yàlla ñëw ne ko innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab yoon bi ne ko radiitu billahi rabban fii na la yoon bi daal di door a kontaanee door a gërëm kon ñu xam ne xeetu Muhammad ñu am benn xeet amu ko kon ñuy lebal yàlla mooy ñuy dimbale miskin yi di sarax ñi nga xam ne amuñu ndax yomal xiyaam buñ dekkee yàlla fay wax jaam benn ko yow sama jaam man kat feebaroon naa yow kat seesuuma lu ko yow borom naka laa lay seetsee yow mi nga xam ne yaay borom bi defi mu ne ko sama jaam diw sàngaam dëkk sàngaam feebaroon na soo ko seeti woon da nga fekk ci moom yow sama jaam bi sama diw sàngaam sàkk na ci yow nga may ko ñam nga lànk mayoo ko ñam déedéet yow dana ko yow jaam bi sàkkoo naa ci yow ci àdduna nga may ma ñam léeroo ma mu ne ko yow borom bi naka laalee léeg-léeg te yow yaay borom mbindeef yi mu ne ko sama jaam sàngaam benn bis ñëw na sa kër nayoo nga fay ko mu waxaa yow ci secret na la man kat kër nga dana dégg fa tey nga delloo ko te moonte am nga loo ko jox te xanaa xam boo ko joxoon man nga koy dama fekk ci moom mu ne ko waaw ba léegi beneen bis sama jaam sàngaam ñëw na ci yow di sàkku nga naanal ko nga lànk naanaloo ko te moonte boo ko mooy ndox kat dama fekk ci moom mu ne ko yow borom bi naka laa déedéet mu ne ko yow borom bi naka laa lay mayee ndox te yow yaay borom bi defi mu ne ko sama jaam sàngaam
sàkkoo na ci yow nga naanal ko te boo ko naan loon da nga fekk moom kon loolu lépp dañuy ñaax pour di dimbale jaamu yàlla yi ndax boo dimbale jaamu yàlla yi yoon la boo xam ne da koy jiital te yow ma xiyaam yàlla dana la ko fay wallaahu yàlla yaqbidu dana ngëb wasa ko neex natt ko xatal ko lum dugg mu jëfe lool du am dara waaye bu surtout dana tàllal yaatal wasa bu ko neex waaye yëpp natt la nag yàlla xatal wasagam natt la ci moom ndax dana mu su mu ñëwee mi àndal ndimbal yàlla inna allah maa sabirin yàlla fay natt yi nga ñàkk lool amoo dara da ngay muñ googu topp yàlla la kii mu yaatal wasag bi lool natt ko ndax lan dana ko dépassé ci neex yàlla wala déet kon ñaareel nattu la wa turjauna dees na delloo leen ci àllaaxira ilayhi jëm ci yàlla yooyu ñëpp dees na delloo ci dekki ngeen jëm fa ci yàlla alam tara ilal malai min bani israil min bani Musa mi ngi bëgg a ñëw ci li nga xam ne mooy beneen xissa boo xam ne koy nettali mooy nit ñi nga xam ne ñoo yónni yàlla Shamwil mooy ñi nga xamee ne dégg ko ñoom ñoo sàkkoon ci seen yonent boobule na ko taxawal ñu ab buur boo xam ne ñun dañuy xeex ànd ak moom xeexa ñi nga xam ne ñooy taaluute yi yebalal buur boo xam ne wala taxawalal buur boo xam ne ñu xeex ànd ak moom ci yoonu yàlla mu ne ko waaw ndax foofu lenn bu yàlla farataalee ci xeex ngeen ñàkk xeex ne ko déedéet loolu ñun ba yàlla farataal ci ñun xeex duñ génn suñu kër yi dem xeexi waaye ba yàlla farataalee ci ñun xeex ñoom génnuñ loolu ñoo xam ne ñu néew la ba defee nag yonent yàlla Isqiil ba ñëwee ci nag mu taxawaleen ab buur mu ne leen inna allaha qad ba'asa lakum Taalut yàlla yónni ci yéen Taalut moom la yàlla yónni ci yéen ba nga war a ànd ak pour xeex ñi nga xam ne ñooy jabaar yi nii mooy Amaaleq yi nga xam ne ñoo nangoon seen funduux ba dégg nga ko kon yàlla ki mu yebal mooy Taalut ñu ne ko Taalut naka la koy ñeele am nguur suñu kaw tam ñun ñoo gën a yeey Taalut ci am nguur ndax Taalut bokk ci ñi nga xam ne seen sérieux ñooy yor nguur gi bokk ci ñi nga xam ne seen sérieux ñoo yor nguur gi moom da baax la mooy am wuute la goo xam ne ñaw derek la xam bokkul ci setu Yahuza yi bokkul ci setu raw bii di moom mi ngi bokk ci setu Binyamin xamul lu dul sàcc daa waxoon ne Binyamin kat qaalu in yasrix faqad saraqa aqul lahu min qabl biir fa jublu kan Yuusufa kon loolu jublu si ñoom ñu kon kii moom mun ñu jiite de Taalut xamal na leen Samwil xamal na leen la Taalut moom kat yàlla jox na ko dégg ñu ne ko Taalut kon moom amul alal ju bëri kon naka la ñuy jiitee yonent bi na leen Taalut moom yàlla mooy ko tànn seen kaw yàllaa ko jox yaatu xam-xam ak wéru jëmm dégg nga ko ñu ne ko léegi nag nañu indil màndarga boo xam ne wala kéemtaan boo xam ne moo ñu xamul ne kii kat moom yàlla moo ko fal nguur gi mu ne leen kéemtaan bi mooy lan taaboot boobu nga xam ne mooy sundux bi ngeen amoon sundux boobu de dañ ne yàllaa ko wàccoon si yonent yàlla Aadama bàyyi ko asamaan mboolem portale yonent yi ma ngi ca waxane woowu de moom it daan dimbali ko bu ñuy xare buñ ko yoree nag dañuy not léegi Amaaleq boobu le ñoo ñëwoon not bani Israël nangu woon ko ci ñoom mu leen waxane woowu doon leen ko ëndil waxane woowu dal la goo xam ne ñeel na leen waxane woowu nekkal ci li nga xam ne mooy lenn ci jeexantalu yonent yàlla Moussa ak Haarun ndax nee nañ ñaari dàll Moussa ma ngi ca waxane wa ak kaala ak lan yetam ba ak lan mbaxanay Haarun kaalay Haarun kon ma ngi ca ak tuuti ci man na ak zalwa ak lan ak toyitu aliwa tawraat ma ngi ca lii nag mënu leen malaaka dañ ko yenu andi leen ko ba ko malaaka yi yenu nag ba ci karam ki nga xam ne mooy Taaluto ñu teg ko ca karamam seen doon nangu ne la Taalut mi nag mooy ki nga xam ne yàlla saxu na ko mu nekk seen buur kon buur la njëkk yi dégg ko gannaaw ga nag seen biir dana am ku ñu wax Daawuda ci biir lër bi lay bokk Daawud moomu nag mooy ki nga xam ne mooy rey Jaaluuta bu rey Jaaluuta gannaaw ga ci lay wuutu ki nga xam ne mooy Taalut ca nguur ga wuutu ki nga xam ne mooy Shamwil ca nubuwa ga mu boolente nubuwatu ak li nga xam ne ak nguur moom alquran naan
alam tara kanaa gisuloo ilal mala i jëm ci mbooloo ban mbooloo min bani israila jëm ci biir bani israila kañ min baadi Moussa danaa Moussa is qaalu bañ waxee li nabi seen nabi jël yonent law boobu ñeel leen ba yonent la boobu mooy Chanwil ñu ne alquran dund na ko nii waaye tudd aw turam bokkul ci ñun tudd aw turam ñu ne ko ibxat taxawalal danaa ñeeñu malikal buur boo xam ne nu qaatilu daañu xeex daañu xeex ànd ak moom fii sabilillahi ci yoonu yàlla ñu ko taxawalal buur boo xam ne dañuy xeex ànd ak moom ci yoonu yàlla Chanwil na leen qaala wax moom Chanwil hal ashaytum ndax foogu leen yéen in kutiba dem farataaleef na alaykum seen kaw alqitaalu xeex allaa tuqaatilu ngeen ñàkk xeex ñu man kat yéen foogoo leen na kat bu yàlla farataalee seen xeex ngeen ñàkk xeex qaalu ñu ne wa maa lanaa lan moo ñu ñeel allaa nuqaatila ba duñu xeex fii sabilillahi ci yoonu yàlla ñu lu ñu dal ñun ba duñu xeex ci yoonu yàlla wa qad uxrijnaa dëgg-dëgg génne fi ñu ñoom Amaaleq yi min diyaarinaa tukkee suñu kër ñooñu génne bani suñu kër yi wa abnaa'inaa ak suñu doomi góor yi ñoo leen génnee ñooy nitu Jaaluuta yi sànq dama ju wax Taaluuta nitu Jaaluuta yi dégg ko falammaa kutiba ba nga xamee ne farataaleef na alayhim ci ñoom alayhim seen kaw alqitaalu xare tawallaw dëpp nañ ngir lan bokkat illaa qaliilan bu dul néew minum ci ñoom ñëpp dañoo wane gannaaw daw ba mu def ñoo xam ne ñu néew lañ ñu néew ñu moo ñu jéggi woon dex ga mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett yi nga xam ne ñoo tolloog li mu yonti wallahu yàlla alimun aji xam la bi zaalimiin ci tooñkat yi yàlla xam na tooñkat yi de dégg ko léegi nañu laaj yonent bi mooy ki nga xam ne mooy Chanwil na leen wa saal nabi rabbuhu irsaala malaki fa ajaabu ila irsaali Taalut ñoom dañoo laajoon ci Chanwil mu yebalal leen ab buur yàlla tontu ko na ko dana yónni ki nga xam ne moom mooy Taalut ba ko yàlla waxee loolu moom Chanwil ñëw na leen yàlla kat nee na yebal na yónni na taxawal na ci yéen buur bu ñu wax Taalut wa qaala wax loolu ñee leen nabiyum sayyidun taw mooy kan Chanwil inna allaha naka yàlla xad baasa taxawal na xad baasa yónni na lakum ñee leen Taaluta yónni na ko lan taxawal na ko lan malikan mu di buur kon da koo taxawal bu nekk seen a buur waaye luñ ko naa nekkul ab yonent moo tax kon xat baasa taxawal na lakum ñee leen Taalut malikan mu di buur yàlla mooy ka xam ne def na Taalut bi buur seen kaw xaaloo ñu ne ko ñoom biir bani Israa'iil daal di wax ne ana yakun naka lay nekkee loo ñeel Taalut al mulku nguur xale naa suñu kaw te wane wu ñun a xaqu ñoo gën a yey bil mulki ci nguur ñu ne ci Taalut moom mi ngi bokk ci surtout ci maanaam surtout Binyaamin la bokk ñun ñu bokk ci surtout Yahuuda ak Rawbiil ñun kay buur ak nguutu ci ñun lay nekk waaye kee kay nguur du nekk ci moom ndax Taalut walam yuuta joxe fu ko ñoom ñuy wax ba léegi saxaatan ak yaatu minal maali ci alal bokkul ci milliardaires yi bokkul ci millionnaires yi moom sax junni pour bul ko tey la kooku naka lay at ne moom muy nekk ab buur suñ kaw xaala wax ñeele mu yonent ba mooy kan Chanwil inna allaha naka yàlla istafaahu tànn na ko aleykum seen kaw wa zaadahu dolli na ko bastatan yaatu fil ilmi ci xam-xam wal jismi ak wér jëm ñii nag jamono boobu la ngir bani Israaïl moom ñi nga xam ne mooy Taaluta moo ci gën a taaru gën cee mat bind ñu ne mu xamal leen nag yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki nga tànn kon nguur yàlla mooy tànn ka neex ko am na lii am na laa am ci dara am na diplôme bi amaku ci dara yàlla tànn ko neex tullaa malikal mulki tuuti mulka man tashaa kon nag kan moo ko neex Taaluta jox na ko fii la bokk ak bokkul fee wuudi laak ñoo ko ter laak yoonu yàlla nekkul ci loolu wallaahu yàlla yu uti dana jox mulkahu nguuram may yashaaw ku ko neex kan moo ko neex Taaluta jox na ko nguur ga nag wallaahu yàlla waasi'un aji yaatu nga deel la alimun aji xam la kan moo xam ki nga xam ne moo yeyoo ak nguuram
xam ne kii ma ki yoo mu jox ko wa qaala wax na law ñeel leen nabiyum sëriñ tuba inna aayata mulki maanaam ñoo sàkk ci moom mooy leen aaya mooy kéemtaan boo xam ne mooy tegtale ne Taaluuta mii mooy seen ab buur wa qaala law ñeel leen nabiyum sëriñ tuba mooy kan Shamwiil inna aayata mulki naka kéemtaanu nguuram bi ay yaatiyakum mooy mu dikkee leen ab taabuutu waxande wa nga xam ne yàlla ko wàcce woon ci yoon seen aadama yoon di ko doonte ba si Moussa gannaaw ba ngir xamaalika not leen nangu ko ci yoon maanaam sundux boobu nag moom la leen di indi fii nekk te sundux boobu sakiinatu ak dal seen dalu xol ci la nekk min rabbikum bàyyi ko seen borom boo xoolee ñoom seen dal mi ngi nekk ci sundux ba seen dimbal mi ngi nekk ci sundux ba ñun suñ dal fa la nekk ci tudd yàlla alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah allah bi dhikrillahi tatma'innul qulub kon ñun ak ñoom duñ mës a bokk lu suñu yonent wuute ak seen yonent yi noonu la xeet wi wuute ak seen xeet wi lama daa allahu daa'ina li taatihi bi akram rasuli kunna akramal ummami loola bu sori wax wa baqiyatun ak jeexintal wa baqiyatun ak ndese bi ma taraka ca la bàyyi na ko aalu Moussa ñoon ci yàlla Moussa mu na mu ci Moussa rek maanaam am na ay jeexintal yoo xam ne Moussa bàyyi na ko fi mooy lan ñaari dàllam ya ak lan yetam wa ak lan ak kaalaam ga yëpp ci li nga xam ne moom mooy sundux ba mooy wax ne wa aalu Haarun ak ñooñu Haaruna moom it lépp lu mu bàyyi woon ca lan moom moo bàyyi woon kaala ga Moussa ñaar dal la bàyyi woon ak yedwa ak lenn ci mën naag zalwa ak li nga xam ne mooy tawitu aliwu ba lépp ma ngi ca sundux ba mu ne leen nag sundux boobu taamiluhu dana yeno ko al malaikatu malaaka yi ngeen di leen gis ñu ko yeno ko ngeen di leen gis di ñëw hatta tadaaw bayna yaday taalut fa hadihi alamatu mulki mu ne leen da ngeen gis malaaka yeno sundux ba di ñëw ngi di leen xool bañ ñëw ci karamu Taalut teg waxane wa ci karamam ngeen di ko gis loolu nag mooy matala bi nga xam ne moo la ñu xamal ne maanaam Taalut mooy ki nga xam ne moom la yàlla fal mu nekk buur ba sëñ bi nag moom nee na waxande woowule mooy suñu duux bi nga xam ne ci lañ defoon yonent yàlla Moussa ba mu nekkee xale ba ko yàlla juree wax nañ ko ca gannaaw ragal Firawna ray ko mu daaj la ko dugaloon ko ca nee na ngir bani Israël dañ ko daan jël daan ci barkeeloo daan ko dimbale ko gannaaw ganag diir amaale xel noonu leen nangu ko ñu ne ko bu leen diwaat ba léegi waaye borom téere bi wax mooy moom lañ wàccoon ci teel a aadama te loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér wa aalu Haaruun taamil malaikatu inna fi dalika nekk na ci loolu la aayatan kéemtaan lakkum ñeel leen boo xam ne teg na kat kii mooy borom buur gi in kuntum nem nekk ngeen mu'miniin di way gëm ñu toog rek nee nañ malaaka yi nu waxande wa bàyyi ko asamaan di ñëw ñu ne ñu xool ñuy ñëw ñu ne ñu xool ñuy ñëw hatta wa taadu inda Taaluuta ba ñu ñëw ba ci Taaluuta ñu teg waxande bi ci karamam ñu toggee gis foofu nag lañ saxalee ci ak nguuram fa aqarru bi mulki wa tasaaroo ilal jihaad foofu lañ saxalee nguur ga daa de gaawat ànd ak moom dem jihaati ba ñu dem nag Taaluut tànn nag ñoom juróom-ñaar fukki waxambaane juróom-ñaar fukki junne ko sabiina alfa juróom-ñaar fukki junne waxambaane lay tànn war a ànd ak ñoom dem xeexe juróom Amaaleqa mun leen nag jamono bu tàng la nag boo xam ne ci la ñu génn ba ñuy génn mun leen daneen mar lool ndax fa tàng ñi ngi bàyyi ko Baytul Maqdis mu leen bu demee bi nga xam fa nga xam ne moo nekk diggante Urdun ak Palestine am na beneen dex ko fa nekk yaa dal leen foofu nag ngir xool ki koy topp ak ki koy mooy boo ñëwee ba sa dex ga bu fa kenn naan ku naanut yow kat bokk nga ci man ku naan ku ne yow bokkoo ci man doo koo xam ne dafa as benn tànk rek ci loxoom doy loolu ñu dem di dem ba yegg sa dex ga ña nga maaraam lu bëgg a dee ndax ko tànk ñoom ñëpp ñu naan illaa qaliilan minhum juróom-ñaar fukk ñu ne yoxoon ñëpp naan nañ ba mu def ñetti téeméer ak fukk ak ñetteel fukk ñett nag lim la boo xam ne mooy limu waa Badar mooy limu yonent yi
bañ naanee na ba pare ñu des mooy ñetti téeméer ak ñett ñu jéggi nag dex ga jàll ñoom ñoo jéggi mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom mooy ñi nga xam ne ñoo gàttali ci benn asba bañ génnee gis na ñoom kat niiw liñ lool ñaata lañ ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñee nag ñan lañ ñetti jaaloote yi mbooloo moo xam ne kenn mënu ko lim ñu ne ñun kat laa taaqata lanaa yawma bi jaaloote wa junuudihi ñun kat tey jii amul benn kàttan ci ñetti jaaloo ak lëlëb bu foor lëlëb bu rëy bi waaye nag ñi nga xam ne wóolu nañ ne yàlla ak nee la ak ñoom ñoo ne kat min fi atin xalilatin xalabat fi atan kathiratan bi iddaa bëri na lim boo xam ne bëri na mbooloo boo xam ne mbooloo mu néew ci biir la waaye rëy lool bëri lool pas-pas yàlla ñooñu bëri bu notee mbooloo ba xam ne mu bëri lañ ci bët waaye seen pas-pas ya fooru dara ñu xam ne yàlla mi ngi ànd ak way muñ ñi bañ génnee nag ba ñu doon jàll ak lëlam ba ñu ñaan yàlla na ko yow yàlla rabbana afriq alayna sabra wa sabit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin yàlla dimbal leen ñu noonu leen fekk wax naa lël ba am na ko ñu wax Daawud mooy yonent Daawud mi nga xam ne moom nga nar a jàngi ca kanam ma ngi ca biir lël ba moom nag lu mu yoroon mooy laspeer moom yooyu laspeer bi nag am yor mbaq daal di diire ki nga xam ne mooy Jaalut yàlla nan kii mën na maa rey ak laspeeram bi boo ko defee nag Daawuda na yow borom bismillahi maa ngi tudd borom ki nga xam ne mooy borom Ibrahim di borom Isxaqa di borom Ismaïl di borom Yaquba daal di taawi laspeer gi sànni bu daal di dënn ba fël Daawuda daal di daanu daal di dee kan moo ko rey ki nga xam ne mooy dégg Jaalut kon afal Jaalut daal di daanu daal di dee kan moo ko rey Daawuda di ko xale bu ndaw ci bindal ba Daawuda moom nag mujj gi ba mu deewee moo doon buur ga fa la doon nguur gi ci Taaluuta moo doon nubuwwa ga fa la ko doon ne ci Samuel loolu Alxuraan nekk nag noonu naan wa aataahu llaahu mulka wal hikmata dégg nga ko wa allamnaahu maa yashaa falammaa fasala ba nga xamee ne génn na falammaa fasala ba nga xamee ne teqali ko na Taaluut bi junuudi ca lëlëm ba ay bi junuudi ay maa junuudi ànd ak lëlëm ba ñu bàyyi ko fan bil junuudi ca lël ba falammaa fasala ba nga xamee ne teqali ko na mooy génn na Taaluut bil junuudi ca lël ba ñu bàyyi ko Baytul Maqdis fekk jamono boobu jamono bu tàng la bu tar ak tàng bu sàkk ci ma ak ndox mu ne leen xaala wax moom kan Taaluuta inna allaha naka yàlla mubtaliikum aji nattu la leen bi naarin ci dex pour lan liyuzhiral mutii'u minkum wal aasi ngir na feeñal ki nga xam ne moo ko topp xamoon feeñal ndax xam na ko ak ki nga xam ne mooy aji mooy ji dégg fa la nekk bayna Urdun Falastiin fa man shariba képp ku naan na minu tukkee ci ndoxam dex googule fa laysa minni bokkul ci man ay fa laysa min atbaa'i moom bokkul ci ñi ma topp wa man lam yata'amu képp ku mosul dex ga naanu dara fa innahu nag moom minni mi bokk ci man kon mi ngi bokk ci ñi ma topp illa man ixtarafa loolu ko tànk na xarfatan ak tànk bii di ci loxo ba faktafa biha wala yazid alayha fa innahu minni dafa woon ku naan bokkoo ci man ku naanu ci ma nga bokk mu def istisna mu ne loolu koo xam ne fa as benn loxo mooy benn asit naan ko doy loolu kooku ci man la bokk ba dee ba yàgg nag mu tere ñu naan ñoom ñëpp ñu këpp naan bay bëgg a dee ba mu def ñëpp téeméer ak fukk ak ñett ñoo mujj ànd ak moom dem xaraji falammaa jaawazahu ba nga xamee ne jéggi na lan dex ga turuwa moom Taaluuta wallazina ak gaañ nga xam ne aamanoo gëm nañ maa wa ànd ak moom Taaluuta mooy ñu naanul wala ñu naan ta gàttal ci benn as xaalu wax nañ ñoom ñëpp laa taaqata déet kattan lanaa ñeel ñu alyawma tey ñun kat tey jii amuñ benn kattan bi Jaaluuta ci Jaaluuta wa junuudi ak mbooloom ma ñii mënuñ xeex ak ñoom ñii ay junne lañ ñun ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett xaala wax na alladina gaañ nga xam ne yadunnuuna daañu wóolu ne wax dañuy njort daañu wóolu annahum naka ñoom mulaaqullaahi waaye dajale ak yàlla ci lan ci dekki mooy ñi nga xam ne gëm nañ Taaluuta ba doyloo benn tànk ba bañ koo doog ñoom ñoo ne kam min fi atin bëri na mbooloo kam min fi atin
bëri na kuréel xaliil bu néew xala ba not fi atam mbooloo kadiir bu bëri waaye bi idillah ci na meelu yàlla de bëri na mbooloo moo xam ne ñu néew rek ñetti téeméer fukk ak ñett not mbooloo ba ay junney loolu nag su amee rek xam na yàlla moo namm loolu ndax moom lu nam mooy am innama amruhu iza arada shay'an ay yaqulu kun fayakun kon danaan mbooloo mu néew mi noonu leen mu mag mi duma leen gañe leen dàq leen rey leen wallahu yàlla maa saabiriin ànd ak nag way muñ ñi ci ndimbalam kon yàlla ndimbalam bi nga ànd ak way muñ ñi dégg nga maa barasu bañ génnee di Jaaluuta ñeel Jaaluut wa junuudihi ak lëlëm ba wala maa barasu ba ñu feeñee pour lan xeex di Jaaluuta ñeel Jaaluut wa junuudihi ak mbooloo ma wala maa barasu bañ dëppoo di Jaaluuta ñeel Jaaluuta wa junuudihi ak mbooloo ma bu janoo jàkkaarloo xaalu wax nañ ñoom nitu yonent yàlla ñoom nitu ñoom ñi nga xam ñoo ànd ak Taaluuta rabbana yow borom suñu afrique yàlla nga sotti xale naa ci ñun sabran ak muñ yàlla nga sotti ak muñ suñ kaw wa sabbit yàlla nga saxat ak daama suñ dëgëral suñu xol bañ mën a jaar dana ñi lu ñuy bëri lu ñu leen ragal wan surna yàlla nga dimbali ñu xalal xaw mi ci kaw di ña nga xam ne alkaafirina ay yéefar lañ di weddi yàlla ñu bon ñii yow yàlla nga dimbali ñu seen kaw fa azabuhum dammatal nañ leen mabbul nañ leen aray nañ leen bi isnillahi ci na melu yàlla dimbali leen ñu gaye leen non leen ñoom ñëpp ñu gaye leen waqatala ray na daawudu moom mi ngi nekkoon ci lalu Taalut ba moo rey kan moo rey Jaaluut ma nga xam ne ku féttalu la ku bon la kan moo ko rey yonent yàlla Daawud moo ko rey ñoom ko reyee nag gannaaw ga Samwil dee na gannaaw ga Taalut dee na yàlla ne wa aataahu jox na Daawuda kan moo ko jox Allahu yàlla lu mu ko jox almul ko nguur mu yor nguuru bani Israil ak lan wala hikmata ak xam-xam bi jëriñ mooy nu booti ñu ne amul kenn ku mas a boole ci ngir bani Israil nguur ak li nga xam ne mooy ak risalatu ku dul yoon yàlla Daawuda mooy ku ko boole de ndax soora malikan nabiyyan ba'da mawti Samwil wa mawti Taaluuta gannaaw deewu Samwil gannaaw deewu Taalut moom mu mujj nekk buur ba nekk yonent ba loolu def na ko de wa allamahu xamal na kan Daawuda moom yàlla moo ko xamal mimma yashaa'u te la ko neex yàlla ko xamal muy la ba ay bu mu kom wa allamnaahu san'ata labuusin kon moom yàlla moo ko xamal li nga xam ne mooy rabu ay bu mu kom mooy ruñu xare nee na Daawuda bu jàppaan weñ gi nii di ko rab bu mu kom weñ bi day nooy lu mu koy safara te gi tey ku ci bëgg a jariñoo weñ foo koy dugal ci safara ba mu tàng nga door koy jariñoo Daawuda amul loolu moom weñ gi day nooy ci moom ba mel ni jigéen bi ràbb këcc weñ gi nu nooy ci moom noonu lay nooyee ci moom mu ràbb yére bu ko neex bu ko xamal loolu yàlla walakin waaye fi nekk nag walakin waaye fi nekk allah yàlla yow fadli mu borom gëneel al-aalamiina ci mbindeef yi yàlla mi nga xam ne yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom mbindeef ci doomu aadama yi walaw laa daf'ullaahi naasa am ñu jàng walaw laa difaa'ullaahi naasa ba'dahum ba'dan dañ naan masdar la boo xam ne dafa daaf faa'ilam jéggi na sax maf'uulam walaw laa difaa'ullaahi naasa dégg nga ko am ñu walaw laa daf'ullaahi naasa war suñu jàng walaw laa difaa'ullaahi naasa walaw laa difaa'ullaahi bu taxatoonam gañum yàlla di naasi ñeel nit ñi ba'dahum lenn annaasa walaw laa difaa'ullaahi bu taxatoonam gañum yàlla annaasa nit ñi ba'dahum lenn ci ñoom bi baaleen ci ñenn ña konoon la fasadatil ard la fasada yàqu al ardu suuf boo taxoon yàlla jañ bu muy jañal ñenn ci ñu bon ñi yéeféer yi mu jañ leen di luñu koroon yéeféer yi yàq leen li nga xam ne mooy kaw suuf waaye deful loolu déedéet yàlla moo jañal ñenn ñi ci ñenn ña ba tax kaw suuf dafa yàq mi ngi nii nit a Jaaluut yi doon yàq ci kaw suuf ana ñu yàlla moo leen jañee comme leen jañee dafa indi Daawuda mu rey ki nga xam ne mooy Jaaluuta walaw laa difaa'ullaahi
bu tax na ñu yàlla annaas nit ñi baadum lenn ci ñoom bi bari ci ñenn la fasadatin yàqu al ardu suuf waaye suuf du yàqu ndax loolu mooy am walakin na waaye li fi nekk nag allah yàlla du fadlin borom gëneel la alal alamin ci mbindee fi moo ne yadafa baaduhum bi baadin tilka yooyu la aaya tilka yooyu la kéemaan ayatullahi kéemtaanu yàlla la ayatullahi ay aaya yàlla yoo xam ne la natluha daañu ko jàng xale ko ci yow Muhammad natluha daañu ko nettali xale ko ci yow Muhammad bilaq ci dëgg ñoo koy jàngat ci yow Muhammad ci dëgg nag wa innaka naka yow Muhammad ak yónni ku ñu yónni koo xam ne la minal mursalina yaa ngi bokk ci ñu yónni yow dañ laa yónni waaye ci ñu yónni ci nga bokk tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'd yàlla jàngale ba lu bëgg wax mooy yonent yi bëri nañ waaye yàlla mooy gënal yenn yonent yi ci kaw ñenn ña ñii fu lay jox lu bootu te du leen yónni ci benn xeet ñii mu yónni ci aw xeet ñii mu wax ak ñoom ñii mu yëkkati leen yóbbu leen ci ñoom kon bokkuñu ku nekk am na daraja bu la yàlla defal sa kaw morom waaye dëppoo nañ dajee nañu ñëpp ne Muhammad moo gën ci yonent yi moom la yàlla wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin buñ ko wax keneen kuñ ko wax amul moom la ñu wax ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi kuñ wax loolu amul moom la ñu wax ne wa rafa'naa laka zikraka kuñ wax loolu amul yonent boobu moo gën ci mboolem yàlla yónnee alquran la gën a topp yàlla topp yonent bi lënkalante jaayante ak yàlla mooy jaayante yonent bi lënkalante ngërmande yàlla ak ngërmande yonent bi lënkalante tedd nga yàlla ak tedd nga yonent bi qaala taala man yuti rasula faqad ata Allah gis nga loolu ku topp na yonent bi rek topp na yàlla benn ngoogu ba yonent bu am lii amu ci yonent yi beneen bi alquran nee na inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim te ku nekk xam ne loxo boobu loxob kan la loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërmande ak yàlla mi si gërmande yonent bi wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu benn tamit la indi de dégg ko ca digga yàlla mi ngi ci yonent bi wa lil izzatu wa li rasulihi lu mu teg wa lil mu'minin kon yàlla léegi yonent bi kon moom la yàlla gënal ci mboolem yàlla bind ba si maam aadama sax nga xam ne ñu ne mooy abul bashar yonent bi moo ko gën ndax moom ama mi nga amee ci ama yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi doonte moo mujj waaye mu njëkk yonent boobu la moom la yàlla wax ne inna fatahna laka fathan mubina lu tax li yaghfira laka laahu ma taqaddama min dhanbik yonent boobu kon moo gën ci lu yàlla yónni yonent fu ma sa génn ñoo fekk saaba di waxtaan ba mu yàgg benn waaye ne waaye kéemtaan ñeel Ibrahima mi nga xam ne yàlla moo ko tànn mi xaritam kay na waaye kéemtaan ñeel la Moussa mi nga xam ne moo doon wax ak yàlla kay na waaw laysa haazaa bi a'jab min Isa nag Isa mi nga xam ne mooy ruuxullah dégg nga ko te leen génne waaw fi ngeen bàyyi Aadama mi nga xam ne mooy safiyullah mooy tànneefu yàlla moom la yàlla bind ci loxoom ba Aadama moom la yàlla digal malaaka yi ñu sujjóotal ko am ku ne lu ngeen wax déedéet ngeen jégal ma yonte bi fa génn kon ñëw na leen sami'tu ma taqulun dégg naa li ngeen wax de yéen a ngi yéem Ibrahim ci xaritam ak yàlla di yéem Moussa ci wax ak yàlla di yéem Isa ci nekk ruuxullah di yéem Isa di yéem Adama mi nga xam ne mooy safiyullah moom la yàlla bind ci loxoom ba malaaka yi di góotal ko dégg naa loolu waaw dëgg la Ibrahima la yàlla tànn muy xaritam comme ni ngeen ko waxee Moussa moo wax ak yàlla comme ni ngeen ko waxee Isa mooy ruuxullah comme ni ngeen ko waxee Adama mooy safiyullah comme ni ngeen ko waxee moom la yàlla wuutal ci kaw suufam waaye nag walakin anna ittaxadullah habiban man maay ki nga xam ne man la yàlla tànn may ak soppe te kanaa xamoo ne Ibrahima xalilullah mu ngeen wax wala Moussa ibnu Imran wala Isa ma yàlla wàccoon ci moom tawraat ñoo ñëpp bu ñëwoon dara du neex ci ñoom lu dul ñu topp mu nit yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp day wan na kon alhabib bi
Habib kon moo kawe Xalil dégg nga ko loolu lay yàlla jàngale foofu la tam nga xool yonent yàlla Moussa ba yàlla diyaale ak moom fu mu diyaale ak moom ci tóoru Sina dégg nga ko yonent bi ba yàlla diyaale ak moom fan la diyaale ak moom ca kaw asamaan te lañ jàng bu fekkee foofu la dégg nga ko loolu la yàlla jàngale ci gàttal na tilka rusulu yooyu la yonent faddal naa gën a leen ñu yàlla baadahum lenn ci ñoom ñëw leen dina ala baada ci ñenn ñi ci kaw ñenn ñi minum tukkee ci ñoom man ki nga xam ne kallama wax naa moom allahu yàlla wala waxee na ci moom yàlla ku yàlla waxee ci moom wala ka yàlla wax mooy kan mu ci yàlla Moussa mam ñaan kallama nga naan déggal na ko waxam allahu yàlla déggal Moussa waxam waaye wax naa ak moom ndax waxoon na ko maa tekk bi mi ni ka ñu ko xaale iya asaaya ko koy wax naa ak moom rek waxal ka yàlla wax fa ne wa kallama laahu Moussa taklima kon nañ jàpp ne wax naa ak moom man ka nga xam ne kallama wax na laahu yàlla comme que mel ne Moussa wa rafa yëkkati na baadam lenn ci ñoom mooy kan Muhammad darajaatin ay daraja yàllaa yëkkati yonent bi ay daraja yoo xam ne yeneen yonent yi kenn ku ko am ci ñoom amul li ñu waxoon léegi bokk na ci moo gën ci yonent yi xeetam gën ci xeet yi diineem gën ci xeet yi ay saabam gën ci saaba yi kon ko bokk ta kenn ci yonent yi waa tey naa jox nañ Isa ibn Maryam albayinaat la yu leer ñoo ko jox wa ay da naa ñu dëgëral ko bi ruuhul qudus ci Jibril yàllaa ko booleeg ki nga xam ne muy yonent Yàlla Isa muy dox di ànd ak moom daañu ko bëgg a reyuñ ko de yëkkati ko mu dem asamaan yàlla nee na wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum kon reyuñu ko de lu tax loolu Isa maanaam Jibril moo doon dox di ànd ak moom dégg nga wat fu Isa dëgg tànkam rek Jibril ànd ak moom wala dégg nga ko léegi nag xeet yi gannaaw yonent yi dañoo wuute ko bëree bëri dégg nga ko xeex nañ lu nekk dugg nañ ca gannaaw Moussa gannaaw Isa gannaaw yonent bi seeni gannaaw seeni xeet yi xeex nañ ba si gannaaw yonent bi sax xeex nañ te gëm na yàlla ku nekk jàng na diggante Ali ak Aïcha jàng nañu mel ni que noonu al Muawiya yëpp kañ la ñëw gannaaw yonent bi gannaaw alquran gannaaw layu leer yi yàlla nag loolu moom la neex su neexoon yàlla loolu du am kon yàlla mooy ki nga xam ne lu ko neex day nekk lu ko neexu du nekk xare yooyu ak xew yi moo ko neexoon su ko neexul du am alquran ne walaw shaa allahu bu neexoon yàlla haddan naasa jamian kon mu gën a ñëpp ñu jub kocc da waxoon na ko bu ko neexoon mu dal ummatan wahida kon wuute gi moom la neex xeex bi moom la neex walaw shaa allahu bu neexoon yàlla maqtatala du xeex wala dégg nga lazina gaa yi nga xam ne min ba'dihim ñoo seen gannaaw ñu ñoo gannaaw yonent yi di xeex yàlla neex de bu neexutoon yàlla duñu xeex kañ lañu xeex nag min ba'di ma jaa'athum gannaaw bu leen dikkalee al bayyinaatu layu leer nañ ay sakay ku nekk xam na ne xam na waaye Aliyun xam na gannaaw ba ñu xeex gannaaw nit yonent Musaa ya Tawraat ñëwal na leen leer nañ gannaaw ko xeex nañ gannaaw yonent Yàlla Isaa nit ña xeex nañ te moonte nag taw Injiil ñëw na xam nañ ko waaye tërë gannaaw ba xeex nañu lu tax ñu xeex mooy lan yàlla la neex ba léegi da ngay gis réew yu ji di xeex yooyu yëpp la yàlla moom la neex dégg nga ko min ba'di maa jaa'ahum bayyinaatu walakin ixtalafu walakin waaye li fi nekk nag ixtalafu wuutu nañ tax ñu wute li machiati ay li machiatillahi tabaraka wa taala coobare yàlla alol neex yàlla moo tax ñu wuute fa minhum am na ci ñoom man koo xam ne amana gëm na mooy sabata ala imani am na koo xam ne ci ñoom gannaaw yonent yooyu moom sax na fi gëm yàlla ba dee ca wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne kafara wedd na comme nasraani gannaaw Isa dañoo wedd yàlla waaye lépp la yàlla neex wala shaa allahu bu neexoon yàlla maqtat loolu ñu xeex daawa lii nag yàlla indi na ko ngir lan ngir feddale waxoon na ko sànq wala shaa allahu maqtata alladina min baadihim walakin waaye li fi nekk nag allahu yàlla yafaalu dana def maa yurid lépp lu ko neex kon yàlla def lu ko neex ci dëppale la ngëm yàlla ci géccel la nga ñàkk gëm yàlla dëppale la nga topp yàlla def ay ndigalam bàyyi ay tereem baa mu géccel la doo topp yàlla digali defoo lam tere ngay def yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñu gëm yàlla yaa ayyuha alladina amanu
te yéen gaa ñi gëm alquran anfiqu dundal leen anfiqu dépassé leen anfiqu saraxe leen mimma razaqnaakum tukkee ci lenn du leen wësëgal saraxe leen te mooy lan nee na malik na mooy ngeen génnee azak ngeen jox ko azaka lu ñu war a joxe la azaka duur loo moom yow borom alal ji moom moo ko de bu jàpp ne yaa ko moom te azaka dafay sellal alal azaka dafay yokk alal ñàkk a joxe azaka day saltal alal ñàkk a joxe azaka day yàq li nga xam ne mooy di barkeel alal ja azaka fekkee mbay la mu dañ koy génneel bëri waaye fekkee commerce lu ëpp duñ koy génnee dañ ko war a génnee nag yow mi yaxantu moo xam loo place boo mënta yore ngay yaxantu bu at ma ko ubbee jotee da nga koy réglé soo ko réglé ba xam bagage bi nangam la di nga téye sa loxo nangam la di nga yor ci ay bor xam na nangam la bor boo yaakaar ay la koy fay léegi mooy boo yi ngay joxe par weer la koy fay boole ko ci nga réglé ko génnee ko téeméer bu nekk ñaar téeméer bu nekk ngeen jégal ma ñaar téeméer bu nekk génnee juróomi dërëm 1 million bu nekk juróomi dina lay dox yow mi nga xam yoroo bitig it waaye yoroo nga xale boo xam ne denc ko ci banque ba si biir ba orange mu ne nga yor ko ren ba déwén dama nga xool ñaata la nga calcule ko ñaar téeméer bu nekk génnee juróomi dërëm 1 million bu nekk génnee juróomi junne 500 000 bu nekk génnee 12500 loolu yaakaar naa bëriwul moomoo ko nag soo génnee du yaa koy joxee na la neexee déedéet da nga koy jox seen borom innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masaakin ila axiri aaya ñoom ñooy ñëkk moom nga dem nga jox leen ko loolu fay sellal alal ja teg ci fa koy yokku loolu la ñu war bon alal jooju ñu ci namu ci joxe lii mooy génne azaka min qable ay yaatiya njëkk di ñëw yow bis boo xam ne laa bay xun leen jot du jaayee laa bay ay laa fi daaw dee jot fii fi am ci bis ba jot na yàlla na la yow kat joxoon naa la alal waaye daawoo génne azaka bëgg lay duma ma ne ko yàlla kat taa ma laa jox kat ñaar téeméeri million nga baal ma amul foofu la déedéet yow ma laa bayoon fii wala xulóotum caagin xarit boo xam ne dana ñëw taxaw ci kanamu yàlla ma lay jariñ déedéet kon nañ ko génnee fii balaa ëllëg yawmal qiyaam di ñëw wala shafaatu déet ramm yawmal qiyaam bi xayri idni yawmal qiyaam amul kenn kuy ramm kenn loolu yàlla lay may ndigal na la diw sanga am ma wax nga ramm ko wal kaafiruuna way weddi yàlla yi wal kaafiruuna yéeféri hum ñoom az-zaalimuuna ñooy tooñkat yi borom xam-xam yi nee nañu sant yàlla bu baax ba yàlla waxul az-zaalimuuna hum kaafiruun lu wax mooy lan bal kaafiruuna hum zaalimuun kon aka irbi kon ñu ñooy wal kaafiruuna hum zaalimuuna weddikat yàlla yi mooy yéeféri yàlla bi ne ñoom ñooy ñi nga xam ñooy tooñkat yi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم سبحان ربك بالعزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين